alxuraan moom dafa wax ne yowmal xiyaamati kenn ku ne sa pagg téefu àddina dañu koy indi jóor ko nit ak jinne ak malaayka ñëpp gis ko ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama paggu téef moom mi jóge ci alxuraan moom dafa wax ne yowmal xiyaamati kenn ku ne sa pagg téefu àddina dañu koy indi jóor ko nit ak jinne ak malaayka ñëpp gis ko ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama paggu téef moom mi jóge ci Cheikh Abdou Lahad bis penc bi du fa yées kenn keroog bi nga xamee ne gane ne àdduna te mooy bis bii ñuy waajal nii di ko màggal nii Serigne Touba ko njëkk a màggal soxna Roqaya Mbàkke mi nga xam ne moom la sëñ bi féetale woon loola te muy doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali te moo jur sëñ Balla Busa ak sëñ Mor Roqaya ak sëñ Ousmane soxna Roqaya moom ñëw ci sëriñ bi ne ko mbirum soxna Mariama kat ganam gi ñuy war a ganale suba aada jiñ ci daa def tudde ko serang dañ ci daa def nangam ci ceeb def ci nangam ci pepp di laaj ndigal sëriñ bi ngir mu joxe ndigal ñu joxe ko sëriñ bi ne waaw moom day dafa bokkut ak ñu bari nañ def léppam ceeb ndax moom de xam naa ku ko mag waaye xuma ku ko gën kon na ko sëñ bi njëkk a wax sëñ Abdou Lahad mooy kan. ndax ci saasa wax nañ ne woo na ay jëmm yoo xam ne ci taalib yu mag yi la xamal leen ne na ngeen dem fa nopp ba ngeen jàng fa xasit gu ñu tuddee fusti bi zarfil xasanaat sayyidatan lil muhsinaat maryam futil muqinat min allazi lam yudrakin nga xam ne Maryam mi nga xam ne mooy yaay Seydina Isa Seydina Isa moom la fa sëñ Tuubaa di tagg moom ne nañ ko jàng foofa tifle ko ci noppam te it ne na ngeen ko ñaanal mu dund ndax am na ci moom yaakaar lool yaakaari sëñ Tuubaa ji mu waxoon nag dama ko misaal ci dundam ne dama ko misaale gaynde dafa am man ci li ma yëg ci gaynde dafa mel ne ni nga koy ragale ni nga koy bëggee man loolu lay ci gaynde da mas naa ci misaal sa Abdou Lahad ci dundam أحمد قوس ولرامي بساوة